asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di jiite ci nuyoo bi imaam sëñ Sidi Abdou Khadir ak bokkam yu baax yi fi teew Cheikh Ahmadou Abdou Sëñ Abdou Lahad ak sëñ maam Cheikh Ahmadou Fadal ak mbokki tànn fi la yëpp di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan weeru tedd bi ñu jóge nag sunu koor ak suñu jàmm yàlla ak suñu naafila yëpp sunu borom nangul na ko. bu loolu jàllee wax ji lu gudd xanaa sant yàlla bu baax ci wér gi mu nu may ak kàttan gi mu nu may bañ mën a def ndigalam gi def ko ni mu ko bëggee ba génn ceeg jàmm. ñu war a daje nag fàttalikante tuuti rek ci xew-xew jamono yi ndax day mel ni waajur yi léegi taxawaay bi ñu war a taxaw ci seenu njaboot defatuñ ko. loolu nag li ko waral mooy wut àdduna rek ak daw jëm ci moom di dàq loo xam ne wóor na ne doo ko jot te suñu borom danoo xamaloon ni alal li àdduna ak njaboot fitna la. waxaw itam ni al maal wal banuun zinatul xayaatu dunya dëggal naa mooy waajtaayu àdduna mooy taaru àdduna waaye waxoon na itam ni fitna la seen alal ak seen doom fitna la te ku ne gis na ni fitna ji moom mi ngi yokk bu baax te fitna nag moo gën a metti rey te ku ne xam ne rey metti na. nit ñëpp daw nañ ci wuti alal nit ñëpp daw nañ ci ñàkk seenu njaboot. léegi xale yi ku juddu rek deesu la jàngal alxuraan deesu la yóbbu ci daara tarbiya nga tarbiya pour ñu yar la ba nga am jikko ju baax yoo xam ne soo fa jógee da nga mën a liggéey amal sa bopp mën a amal say wajur. waaye léegi ci équipe football yeeg làmb yeeg yeneen ak yeneen yu caaxa rek la ñuy dugal seen njaboot. résultat bi nag ñu ngi ko gis ñu ngi rëcc bu baax a baax a baax ndax xam ne li ci nekk amul ak mujj te dafa nit ñëpp léegi dañoo daw jëm ci yàlla ni ko imam Saafi waxe ca wayam yooye ñetti way yu gàtt yooyu te niroo raaytu naasa qad maalu ila man indahu maalu wa man laa indahu maalu fanhu naasu qad maalu raaytu naasa qad dahabu ila man indahu dahabu wa man laa indahu sahab fanhu naasu qad dahabu raaytu naasa munfadda ila man indahu fidda wa man laa indahu fidda fanhu naasu munfadda. mu ne gis na nit ñëpp daw jëm ci sàkku alal nag benn mu di jur wala mu di ak njaboot ndax daañu wax bu njëkk barke mooy soxnaa ki doom ak jur loolu lañ jàppoon alal te alal fitna la ne ko suñu borom waxe waaye nag ku ko am ko ni daal nit ñëpp ngi daw jëm ci yow waaye ku amut yam kenn doo gis kenn mbooloo mu ñëw ci yow nag te jëriñ leen fenn lor dong lay def fitna dong lay doon. mu ne gis na itam nit ñi daw jëm ci ñu am wurus wala or xam nga loolu itam ba tey alal la waaye ku amut itam doo gis kenn. gis na itam nit ñi daw jëm ci wut xaalis ñi am xaalis waaye ku amul xaalis amoo dara ku amul xaalis doo gis kenn. te alal ak doom nag daa jëriñul fa ëllëg fenn yawma laa yanfa'u maalun wa laa banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. ëllëg xol bu sell rek moo fa jëriñ nit. suñu yaakaar tey nag loolu moom da ko effacé ci boppam mahat mahabatin muxtaar sayyidinaa hubbil maxaani wal ahliina wal waldaa soxlawul woon alal soxlawul woon dara tey dañuy kansil kitaab wal hadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu saab. léegi nag noonu sunu koom mooy wut xaalis rek dàq alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir dàq loo xam ne wóor na ni doo ko jot nag jërul dàq. te sëñ bi dafa sanc dëkk bii ngir jaamu yàlla sanc ko ngir maandu sanc ko ngir jub te léegi loolu manqué fi lool ñu ngi xas gor yu baax yi leen njëkk la mel ne xamante defuñu kenn dara ku la wóor na li moo la gën a jub moo la gën a maandu te soo ñàkkee ci moom ngay dem mu dee dimbale am na loo fa war yow waaye wuroo fay bu xas ak ngàññ. te loolu nag dañ ko saxal ci xale yi saxal ko ci seen i bopp bañ jàpp ne mooy dara yenn sëriñ itam amu ñàkk fayda goo xam ne dara jëru ko jël na ndax muslikat yi rek lañuy jox seen alal joxuñu ko ko yittewoo joxuñu ko kat sonn loolu seen wajur ba kàttanam jeex waaye dañ koy jox ñoo xam ne aw tagg rek lañ ci am lañ ciy wut. te am na sama kilifa boo xam ne sëñ bi dafa ànd nag ñu mel noonu ñooy mooy waxkat yooyu muslikat yi mu ne ko bu ma la gisee tey mukk nga ànd ak ñoom ndax fitna yaa baax ju la wóor ni baaxoo amul njëriñ
yaa bon gi la wóor na itam bon wàññiwul dara te fitna joo gis taal boo gis mu tàkk ci àddina te ñoo ko taal te bu ñuy fay dañ ko fekke loolu nag kon ñun ñi dañ ko war a xam rawat na ñi nga xam ne dañoo bokk ci Sëñ Tuubaa nañ doon taalibe nañ doon murid dëgg nañ sa roy suñuy waju roy suñuy sëñ ndax noonu amuñu waju sëñ lañ am waaye Sëñ Tuubaa yar nag njabootam ñim defar bari na dama ci indi Cheikh Ibra Fall rek ci gàttal danaa bu ñu nee Sëñ Tuubaa mooy dëkk bi Cheikh Ibrahima bunt bi dafa woon lépp jox ko Sëñ Tuubaa wax naa ko ba tàyyi yoonu murid bu ñu daan bàyyi ndaxawaay kenn ay perte muy Cheikh Ibra Fall ndax daa boolewul Sëñ Tuubaa dara loolu nag mën nañ ko cero it bañ a boole Sëñ Tuubaa dara li mu nekkoon ñu nekk ca suñ kemt lay kattan li mu bañoon di bañ ko suñ kemt lay kattan li daal laa yaakaar ne suñ ko defee liñ bëgg daañ ko am te it li ci dolli ko mooy Sëñ Tuubaa itteem yëpp mooy jaamu yàlla ak liggéeyal ko itteem yëpp mooy dimbali nit ñi ak defar leen léegi nag luwaay yi nga xam dañ ko dugal ci biir ensemble dugal ko ci biir réew mi te mu wóolu ne dëppoo ak ngor dëppoo ak diine dëppoo ak taalibe te ko fi toog ñu lay jàppale loolu daal lu mën a ñàkk la nañ seet ku jub ku baax ku bëgg li sëñ bëgg di ko bañ ñu di ko jàppale nan daas fanaanal nan ñëpp nañ wut suñuy carte électeur denc ko buñ demee ku ne ci njub ne ci dëgg te ma ñoo jiite ci dëgg ku njub ñu jàppale ko ku muntu def nag ñu mànd ci ñoom li daal mooy wax yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh loolu sëñ Amen.